أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóob ci liggéeyal ko maam yi tedd mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaar bu baax a baax mboolem waa Cheikh kenn rahmatu di ziyaare bu baax a baax mboolem jullit yëpp di leen ndokkeel ci weeru tedd di weeru màgg bi muy weeru koor tey ñu nekk ci guddik juróomeel tey naafila yi nekk ñaari rakka bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon jàng lixlaas fukki yoon ak ñaar muy benn sëlmal loolu sëriñ bi nee na ku ko def diñ ci am ay ngëneel yu rëy waaye diñ ci am ay ngëneel yu yaatu ñuy soññewaat bu baax a baax ba tey ci yóbbalu koor ci bis bu weeru màgg wi nga xam ci la nekk shahru ramadan xam ne suñ borom wax na shahru ramadan lazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqan waaye bi mu ne farataal naa ci yéen jullit ñu koor comme ni ma ko farataale woon ñi jiitu waaye suñ borom ne li tax mu farataal ko ci ñun nee na leen képp la mooy dafa bëgg rek ñu ragal yàlla yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaam nee na yéen ñi nga xam da ngeen a gëm yàlla farataal naa ci yéen koor kama kutiba alal lazina min qablikum comme ni ma farataale woon koor ca ñu leen jiitu woon waaye li tax mu farataal ko ci ñun comme ni mu ko farataale ci ñu jiitu woon la mu ko tëjee rek mooy la'allakum tattaqun ngir rek ngir ragal yàlla kon koor suñu borom lim ci namm dëgg-dëgg lim ci taamu ci jullit bi dëgg mooy jullit bi jëlee ci ak ragal yàlla ak ragal yàlla nag koor moom ku ragal yàlla mënoo ko def ndax jamono bi ngay woor muy ci bëccëgu weeru koor bi am nga ay yitte yu bëree bëri yoo xam ni mën nga ko def te kenn du la gis ku dul suñu borom waaye suñu borom nga ciy sóoraale ndax boo wooree ba am naaju tàng jër mu leer ni boo duggee sam néeg wala nga nekk fenn mën nga fa naan wala nga lekk fa loo xam ne kenn du la gis waaye doo ko def donte da ngay deew ak mar wala da ngay xiif ak da ngay deew ak xiif doo ko lekk doo ko def lu tax loo def loolu mooy da ngay sóoraale suñu borom moom mi ngi gis te loolu nag mooy ihsaan nag buñ ko définir mooy nga xam ne yàlla mi ngi lay gis fépp foo toll donte yow gisoo ko comme ni ko Serigne Touba jàng ci tasawu sixaar ihsaan mooy xamal yàlla mi ngi lay gis foo toll yow donte gis loo ko mooy foo toll mi ngi lay gis moo tax mu ne kon faraaxi boobu kon na nga fuglu maanaam na nga xam bu baax a baax li ngay def kon loolu la suñu borom jul muy ihsaan googu mooy ñu am ak ragal yàlla bu baax a baax moo tax mu farataal ci ñun koor farataal ko ci ñun farataal ko comme ni ma ko farataale ñu jiitu kon moo tax ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax xam ne weeru ngëneel la weeru màgg la weer la woo xam ni weeru njëkkalante la ndax weeru lépp ay ngëneel la kon ñu góorgóorlu ci baax gën koo fonk bu baax a baax gën cee góorgóorlu baax a baax di ñaanal ñëpp kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax gën cee bëril jaamu yàlla yi gën cee bëril jéggul suñu borom yi rawatina ci def ay astaghfirullah di tuubal suñu borom fuñ toll di tuubal suñu borom di ko jéggulu baax a baax ngir koor gi nga xam dafa dajeek feebar mit am ci àdduna bi suñu borom génn ñu ci balaa yàgg dara kon dañuy sellal jëf ak jaamu yàlla yi gën a góorgóorluwaat bu baax a baax daal di profité ci weeru koor wi lépp lu ñu doon def benn ñu def ko ñaar wala ñu def ko fukk sax ngir suñu borom jëlee feebar bi waaye ngir suñu borom jéggal ñu muccal ñu ëllëg mu fay ñu àjjana kon ñu ngi jéglu baax a baax di wàcc xew kàddu gu suba jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.